moo tax Abdou Mbow nekk député. donc yow yaa ngi ñëw yow dañ laa repêché maanaam Abdou Mbow bi ñu koy installé fekk na installé nañ vraiment député yi jàll yépp yow dañ laa repêché maanaam yow nara woon nekk député. deuxième tour la jàll waaw kay il a fallu la démission de Macky Sall. moo tax ñu woo la repêché la ne la ñëwal boo ñëwee doo noppi dem concentré wu fële. mais gis nañu Abdou Mbow dégage bi charme bi wala sax xadar gi mu doon dégagé. waaw dañ daan gis ni ci assemblée nationale yi dañu fi jàll it noonu la doon dégagé de. dafa bëgg bokk bii dafa bëgg bokk. maanaam xam na ne nit ñi bedd nañ ko xam na ne moom amul poids électoral kenn votelu ko nekkoon na ci liste yi mais kenn lijjantiw ko léegi Macky Sall miy pousse pour moom mu dugg loolu moo ko dugal assemblée nationale mais bu ñu ko tegoon ci yoon maanaam Macky Sall bu ñëwoon tey Abdou Mbow du nekk n'est-ce pas député foofu ci assemblée nationale ñu repêché ko nga dugg doo noppi mais fallait mu bëgg n'est-ce pas changer climat bi ñëw di wane ne Abdou Mbow moo fi nekkaat ba léegi alors que yow dañ laa repêché ba pare di wax loo xam ne maîtriser wu ci dara. parce que article 109 n'est-ce pas du règlement intérieur benn alinéa kese la benn kese mu ci bëgg cee teg leneen benn la. moo tax maître Tall wax na ko mooy li ma la sàng ne mënoo nekk député mënoo nekk ministre nekk député. benn alinéa boobu rek la article 109 n'est-ce pas du règlement intérieur amul leneen lu si topp. moom mu bëgg cee créer leen yi jaxase mais ba président bi liiree ba pare dellu si waat na di wax ni gisuñu lettre bi Macky Sall démission dañ ko gis lettre keneen démission dañ ko gis moom gisuñu lettre bi da xamuñu luñ ci bind dañ koo liir kese. lettre Macky Sall dañ ko wax liiruñu ko sax. lettre Macky Sall wanewuñu ko parce que président de l'Assemblée nationale intérimaire maanaam paa bi moom ci boppam nee na. jot na lettre bi. comprendre moom nee na jot na leer mais nekkul lettre boo xam ne daf koo lire mais jot na ko te ñëpp xam nañ ne jot na ko. ni ñu ko jotee ñun nii. comprendre waaw kay très bien léegi moom nag. moom ci boppam jot na bu El Malick ba téye ko ni mu nekk këyit mu lire ko xanaa lu mu dee paa bu toll ni moom war nga ko wóolu paa bu toll ni moom kilifa la am na lettre bi lire na ko te soo demoon laaj ko mu woon la parce que règlement daa am lu mu la wax li mu la wax mooy moom président n'est-ce pas de l'Assemblée nationale moom moo am prérogative lire ko loolu nga bëggoon mais lire na ko. léegi loo bëgg dem ba ci moom ne ko jox ma lettre par force. xëy na loolu la bëggoon loolu ça ne se fait pas parce que loolu mooy manque de respect loolu mooy amoo confiance ci nit ki loolu ça ne se fait pas Abdou Mbow du bëggoon def show rek comme ñi mu tàmm def rek def show ñëw wane ne man ñëw naa man Abdou Mbow ñëw naa loolu rek moo ko dugaloon mais amul leneen wane ne man ñëw naa rek loolu kese la du leneen du xam-xam du dara parce que amul xam-xam loolu kese moo ko ci dugal. napp na gars yi de gisoo loolu yow. nappul kenn daa mën a napp kenn Abdou Mbow mi. xadar gi la preuve. oui. assemblée nationale bi dafa soppeeku de. ay borom xam-xam ñoo fa nekk maître Tall gis nga bi mu jëlee parole. maître Tall bi mu jëlee parole maître Tall avocat la. bi mu jëlee parole wax Abdou Mbow waxaatul ba léegi. parce que borom xam-xam mooy wax ak yow. donc da ngay am xam-xam pour mën ko répondre amoo xam-xam mënoo koo répondre parce que bi mu ñëwee leeral na article 109 lan la wax te benn alinéa kese la Abdou Mbow est-ce que da nga ko déggaat mu wax. waxaatul moo tax ma ne xar kanamu assemblée nationale dafay changer te wanewu na liñ gis ni dafay changer da ngay am xam-xam wax amoo xam-xam nga noppi tàccu yi day wàññeeku da ngay jékki-jékki rek lu la neex nga tàccu déedéet dañuy xool l'essentiel di ko def président de l'Assemblée nationale nouvellement élu muy kii ñuy woowe El Malick xamul ay caaxaan xamul ay caaxaan président du groupe parlementaire Pastef amul ay caaxaan député Pastef amuñu ay caaxaan xamuñu ay caaxaan moo tax ma ne assemblée bi dafay changer dafay changer donc nag ñoom nag ku ci mel ni Abdou Mbow xol bu jeex ngay am parce que boo daan nekk ay vice président nga doon wala ngay bokk nekk ci président n'est-ce pas du groupe parlementaire bokkoo ci léegi député simple nga donc da ngay xaar ñu jox la parole pour nga wax lu ni mel soo neexee mën nga bokk ci saakat yi wala tàccukat yi yu demee noonu moom loolu daf ko metti mais lu mu ko metti moom xam na ne échange bi dafa am chance parce que dañ ko repêché parce que narul woon doon député lu mel noonu nag bu ñëwee mais da ngay toog jàpp sa njàmbur parce que tey installation la rek session ordinaire la yow nga xaar ba yeneen yi di ñëw mais tey ngay njëkkante loo xam ne mënoo fexe ba du am lii nii mën ci woon dara moo tax Père Alla Kane à un moment donné mu jël ay responsabilités am ay prérogatives am ne dañuy continuer dem ci élection yi donc Abdou Mbow mii duñu tardel waaw yow kiiru ko dañ laa repêché ba pare nga bëgg a ñëw sonal ci ay wax donc tey 134 yi ngay wax noonu waaw tey xasanu nga de wala loxo bi la damay tàng day tàng day tàng d'accord 134 sur 22 député Pastef fii daanaka 130 lañu te yeneen kat dooleeku ci ñii naan Anta Babacar Ngom da leen a voté waaleel ñii naan Amadou Ba sax boo xefee voté waale na parce que kenn bindul tur kenn bindul sant da ngay ñëw rek jël bind donc loolu lépp am ci 4 personnes yi nga xam ne moo ci toftal loolu ci mën a wax kuy républicain kuy patriote au vrai sens du terme da ngay voté pour n'est-ce pas pour El Malick 4 yooyu man bettuma parce que
tey ji langue politique yi lu metti dafa am loo xam ne dañuy xool la cohérence des choses ñu koy appliquer te la cohérence des choses moo voudrait que ñu élire kii ñuy woowee n'est-ce pas El Malick Ndiaye tey ji ku ci mel ni Amadou Ba niveau d'intellect am maanaam intellectuel gi mu doon war na xam ne kii jamono jii comme moom lañ tànn gis nañ ne am na profil bi te moo fi gën suñ ko votelul kan la ñuy votel après parce que Pastef mi am majorité yow soo voté day jàll soo voté wul day jàll kon mieux vaut nga bës sa xol xam ne lii lu cohérent la nga voté ko ñooñu loolu lañ def mooy Anta Babacar Ngom tey déglu naa ko suba gi mu ne président Ousmane Sonko li mu def mooy décision bi gën ba bu doon moom sax moom loolu lay def moom Anta nee na moom bu doon moom noonu lay def le fait que mu resté foofu ci di primature bàyyi assemblée nationale moom Anta nee na d'accord na ci loolu kon Anta moomu tamit mën naa ñëw bokk si ñiy votel n'est-ce pas pour El Malick mën na ne parce que quatre yoo xam ne bokk ñu Pastef voté nañ pour El Malick muy 134 non sama xel dem na ci ay intellectuel parce que ku dul intellectuel mënoo votel Pastef ku dul intellectuel bokkoo Pastef mënoo votel Pastef parce que faaw nga xalaat xam ne lii moo gën faaw nga xalaat ne au-delà n'est-ce pas des appartenances politiques am na lii loo xam ne moom moo gën ci réew mi te El Malick mi ñu fi teg nii wax dëgg yàlla loo ko bañ xam ne am na profil bi donc votel ko wàññilu la dara ñàkk koo votel tamit wàññilu la dara parce que boo ko votelee day jàll boo ko votelee day jàll parce que ñoo am majorité écrasante loolu lañ naan bëri ko ci mbaltal buux mu dem loolu moo leen dal d'accord donc 134 yi man ñi ci nekk wax dëgg yàlla vraiment donc doon nga xaar loolu doon nga ko xaar mënoon naa xaar lu ëpp loolu parce que am na 7 abstention am na ñoo xam ne voté wuñu 7 yoo xam ne voté wuñu dañoo toog fi ñu toog maanaam niw yi nii non waaw borom xol yu jeex yi la rek moom des fois affaire yi day amaale ay borom xol yu jeex d'accord seen xol yi dafay jeex ba dañuy ñaanee jóg ci chaise bi waxu ba fële dem voté d'accord ñi nga xam ne seen xol dafay jeex ba dañuy taayale jóg fii dem ba fay voté ji mu nekk loo xam ne ci voté yi aussi gis nañ ci benn handicapé suñu benn moment boo xam ni dañ ko buux ba foofu mu daal di dem voté ji loolu tamit nekk acte boo xamante ne touché nañu bëree waaw gis nga si n'est-ce pas ay non voyants aussi Lamine Diouf très bien xam loolu la lay firndeel Mamadou Lamine Diouf mooy liste bi Pastef defoon yooyu Pastef lañ bokk liste bi Pastef defoon dafa nekk une liste n'est-ce pas inclusive liste inclusive boo xam ne couche sociale yëpp si lañ bokk couche sociale yëpp si liste bi lañ cey dugg. le Sénégal en miniature. mu ngi noonu nag kon lu mel noonu bu ñëwee tey ñoom ñëpp yàlla suñu borom dogal majorité bi jàll loolu alhamdulilah parce que c'est pour une première fois. dans l'histoire n'est-ce pas de l'Assemblée nationale ñu am ay personnes vivant avec un handicap foofu ci Assemblée nationale donc loolu dañ ko war a rafetlu dañ ko war a santé président Ousmane Sonko aussi parce que lii lépp moom la. parce que moom mooy def choix yi ba ñëpp jàpp ci ba ñoom ñu mën a dem Assemblée nationale mais bu ñu demee Assemblée nationale am na ñoo xam ne vraiment ñoo leen di jàppale. ci déplacement yi. ci vote yu ni mel mais lii daal day wane ne beddiwuñu kenn day wane ne réew mi tamit war ñoo bedd kenn ñëpp ñoo bokk ci réew mi ñëpp ñoo war a gis seen bopp ci réew mi mais pas jël di stigmatiser ay nit di favoriser ay nit di jël nii naan leen comme dañoo lii ay way laago lañ nañ leen bàyyi fee yu ni mel alors que ñoom sax amaana ñoo la ëpp ay compétence parce que c'est important man gis naa ci am naa ci ay nit ñoo xam ne dañoo tellement compétent maanaam dañuy am compétence loolu suñu borom moo leen ko may donc lu ni mel bu amee nag faaw nga may leen une opportunité boo xam ne dañ fa mën a exercer li ñu xam dañ fa mën a wane seen xam-xam dinañ fa mën a wane seen expertise te loolu lañ gis nii te loolu bu amee gannaaw suñu borom nañ ko santé président Ousmane Sonko Cheikh Oumar Anne ak Amadou Ba sànq yaa ngi ñu koy junj gis nañu leen ci benn vidéo boo xamante daanaka sax viral na ñu sëngeen ci ñi ne Amadou Ba mi ngi nelaw kii ne Cheikh Oumar dafa jaaxle ñi naan tëju tey nelaw tey ñi naan ubbi tey nelaw tey bu fekkee ni Fallou am na vidéo yi sax mën na ma ko dugalal comme ça nga jàppal nga ut benn nga jàngatal ma vidéo boobu ana nan nga ci jàngat Amadou mi ngi mel ni kuy nelaw Cheikh Oumar mi ngi sëngeem jaaxle loolu ñu ni tey daal ubbi tey nelaw tey ubbi tey jàng tey la ñu wax vidéo bi la voilà maanaam lii dafa daw yaram c'est-à-dire lii mooy da ngay xalaat nit ki yaa ngi yaakaar ne mu ngi nelaw mais nelawul xam nga lan lay xalaat lu muy xalaat ne cëy suñu borom moo màgg de ku ma waxoon ne dinaa dem fi ma jóge nekkoon premier ministre kii naan nekku ministre yor alal ju dul jeex ma wàcce ba 1,300,000 wàcce ba ci assemblée nationale di toog di xaar ñu lay jox parole pour nga wax sax dañ lay jox parole nga fiy tase say doom nga fiy tase soo xam ne ma soo yaakaar ne di ngeen mas a tase si lu ni mel say doom ñoo xam ne mat nga leen doom nga tase ñoom di xalaat naan tey jii ñoom sax mën naa wax ñu teggi li may wax mën nañoo dàgg sant ak man kon man damaa war a ñëw des fois di défendre loo xam ne majorité bu ñëwee jàkkaarloo man du ma ci man dara parce que majorité qualifiée lay doon wala majorité écrasante ma wax sama benn moroom doom taxaw ne ma li nga wax amul ay waay